quelle est la relation entre l'OMS, Gavi, GSK et la fondation Bill, Melinda et Bill Gates? Point d'interrogation. Salam alaikum mbokk yi. Vidéo bi li ko tax a jóg mooy waxtaan ak yéen ci mbirum médicament, mbirum vaccin yi, maanaam ñàkk yi nga xam ne dañ koy faral di ñàkk doomu aadama yi rawatina tu tànk yi. li ñu gën a soxal ci waxtaan wi tey mooy li ñu dippee essai de vaccin wala vaccin expérimental, maanaam ñàkk bu ñuy natt dooleem ci doomu aadama. lan mooy ñàkk bu ñuy natt dooleem ci doomu aadama daañ ci dellu si waaye laataa loolu ñu leeral benn mbir. ñi di yëngu ci defar médicament ak vaccin ñu leen di tuddee industrie pharmaceutique du ay vaccin rek lañuy faral di natt ci doomu aadama waaye danañ ko def ci garab gu yees wala sax lu ñuy tuddee adjuvant, muy ñaari garab yu ñuy boole xool seen njariñ ci doomu aadama. léeg-léeg sax ñu natt ci doomu aadama ay xeeti fajin yu yees. léegi nag ñu dellu si ci laaj bi, lan mooy vaccin bu ñuy natt dooleem ci doomu aadama? mooy vaccin bu ñuy pikiir nit ngir xool ban jeexital lay def ci wér-gu-yaramam. loolu industrie pharmaceutique yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu defar vaccin ak médicament dañ koy faral di def saa yu ñu amee vaccin bu bees boo xam ne xamaguñu lan mooy ay loram ak ay njariñam. léegi nag laaj bi mooy ndax ci àdduna wërngal këpp am na ay charte, ay yoon ak ay tëralin yoo xam ni suñuy natt dooley vaccin ci doomu aadama dinañu fexe ba mu am ci anam yu wóor ànd ak kaaraange gu mucc ayib. loolu mooy laaj bi. ñu déglu leeral yi docteur ak gëstukatu Sénégal bii ñuy tuddee Souleymane Mboup. donc il faut nit ñi xam ni c'est fondamental que ñu def ay essais cliniques pour xam ndax garab yi wala vaccin yi ndax yooyu dina baax ou pas, mais dañ koy def ba nga xam ni dañuy amoindrir risque pour nit ki. mais loolu moo tax li polémique bi aw il faut ñu considérer ko. polémique bi mooy su waree am ay vaccin wala ay médicaments ñun africains dañ ci war a bokk, parce que souvent non seulement suñu contexte la, am nañ organisation yi ci def te résultat boobu ñun lay amal njëriñ, mais il faut ñu def en sorte que mu am garantie bu mag que du indil tolof ki nga koy def. mais c'est important que nit ñi xam, du ñu wax rek duñ fi def vaccin. loolu moom je crois que erreur bu mag la. il faut et loolu dañ koy def te dañ koy continuer def et fépp lañ koy def, du rek Afrique wala feneen. mais il faut ñu xam ni ak convention yi ak dëkk yi jël nañu lépp ba nga xam ni bala ngay def dara rek ñoom dinañ ko saytu ba xam ni lii kat suñ ko defee dina amal njëriñ nit ki mu def ko. beneen bi mooy amul dara lu ñuy def loo xam ni nit ki waru ci d'accord. dañ ko war a expliquer ba mu leer, wax ko risque yeeg yëpp, moom mooy seet ndax d'accord na wala d'accordul. et une fois mu d'accord, saa yu bëggee mën na ci génn, kenn du ko forcer. ñeenti mbir lañuy jàpp ci waxi Souleymane Mboup ji ginnaaw bi mu feeñalee ne mënta ñàkk ñuy natt dooley vaccin ci doomu aadama. bi ci jëkk mooy wormaal doomu aadama, muy le respect de la personne, ànd ak coobarewu. nit ki ñuy natt vaccin ci moom dafa war a nangu tànn ci teeyu bakkanam, kenn du ko forcer, kenn waru ko nax wala sax ñu di ko jënd. ñaareelu mbir mi mooy ngir ñu mën a wax ni diw sàngam nangu na, il faut que mu xam lépp luy xibaar bu aju ci vaccin boobule, muy ñàkk biñ ko war a ñàkk, jubluwaay yi ak it lépp loo xam ni mën na ko ci fekk ci ay tolof-tolof ci wàllu wér-gu-yaramam. ñetteel bi, njariñ ñi nekk ci vaccin bi ci ñàkk gi dafa war a ëpp lor yi. rax ci dolli, suñuy natt vaccin
waruñu ko def ci aw askan woo xam ni su vaccin bi baaxee du ko jariñoo askan wi ñu natt vaccin bi ci moom moo war a jëkk jariñoo boobule vaccin su baaxee ñeenteel bi nit ki ni natt vaccin ci moom am na sañ-sañ bàyyi saa su ko soobee te kenn du ko xoqatal ñeenti tër yi moom la OMS mbootaay mi toppatoo wér-gu-yaramu askan yi ci àddina xaatim laaj bi nag mooy ndax natt dooley vaccin wala bu médicament yi ñuy amal ci Afrique wàccoo na ak tër yooyu am déet. ngir ñu mën a tontu boobule laaj faw ñu dellu def taxaw seetlu ci ñàkk yi nga xam ne dafay faral di am fii ci Afrique ñu feeñal ci ay misaal yuy wane ni ñàkk yenn yi di amee fii ci dëkku nit ñu ñuul dalul benn yoon xel ndax dafa am lu dul benn yoon du ñaar ay jëye yu bari yu mu sabab jural askan yi ay lor ci atum 1996 ca bët gànnaaru Nigéria askan wi jànkonte woon na ak feebar bu ñuy dippee méningite mu metti woon lool ci la defarkatu garab bu ñuy tuddee Pfizer fekk baax ca Amérique profito ne dafay ñëw wàllu waa dëkk bi wante li ko yëkkati woon dëgg mooy dafa bëggoon natt dooley garab bu mu doon liggéey te noppeegul ci askan wi feebar bi dab ci noonu ci lañu pikiir 200 tuut tànk garab gu sotteegul boobu ñu tuddee Trovan fa saasa fukki xale ak benn dal ci ñàkk seen bakkan yeneeni gone te seen lim takku lool jaare fa gumba mbaa ñu làggi ñenn ñi sax am laago ci seen wàllu xel nguuru Nigéria ca atum 2007 ànd ak njaboot yi nga xam ne ñoo loru ci ñàkk googu daldi yóbbu mbir mi fa mbaxana doone benn OMS mi toppatoo wér-gu-yaramu askan yi ci àddina moom mi nga xam ne Pfizer dafa xët ay chartam kenn dégg ko mu àddu ci mbir mi misaal mi nag du Nigéria kese dafay faral di am ci tundu Afrique yi yépp ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul yaakaar nañu ni ci weeru mai bi ñu jëm dinañu tàmbalee essai vaccin yooyule léegi nag ci weeru août wala silet dinañu amal lu ñuy duppee ay essai clinique ci yooyule vaccin suñu réew di République démocratique du Congo tànn nañu ngir ñu bokk ci dëkk yi ñu war a defee essai vaccin yooyule ñu liggéeyee ca Canada États-Unis wala ca Chine. misaal mii ñu leen di bëgg a nettali mu ngi xewee ci jamono ji ñuy wax ak yéen ci 2020 Malawi Kenya ak réewum Ghana benn programme la bu yaatoo yaatu buy natt dooley vaccin bu war a xeex ci biiru ci Afrique vaccin boobu mu ngi tudd RTSS programme boobule war naa ñàkk 350 xale yu toll ci juróom jàpp fukki weer ak juróom-ñaar 360 000 enfants âgés de 5 à 17 mois ñu leeral ne OMS ci boppam mooy taxawu boobule natt dooley vaccin ci réewu Afrique yi ma lim léegi
kan mooy financer boobule programme maanaam kan mooy joxe ay kopparam ngir ñu amal ñàkk yooyu. ñett lañu ci gàttal bi ci jiitu mooy fondation Bill Gates. Bill Gates doomu Amérique la bokk ci ñi ëpp alal ci àddina am na sax ñenn ñuy wax ne alalam ëpp na alalu Afrique yépp soo ko dajale. Bill Gates moomu gis nañ ne am na ay programme yoo xam ne signé na ko ak yenn réewu Afrique sowu jant gi lu ci mel ni Sénégal lu ci mel ni Mali wala Côte d'Ivoire. ku mu ci àndal Alliance Gavi muy mbootaay moo xam ne dañu jug ne seen yéene seen mbébét mooy képp kuy yeewoo ci kaw suuf ñu ñàkk la. ñu ànd ci ak GlaxoSmithKline GSK muy kër guy defar garab ak vaccin nekk fële ci réewum Angleterre. seen not dooley vaccin boobu ñuy amal fi ñuy wax ak yéen ci 2020 bari na ay tolof-tolof yu mu jural askan yi te taxul benn yoon nag ñu dakkal ko. dégg nañu sax ki jiite mbootaay mi ñuy wax OMS di tagg boobule vaccin ne dina wàññi sibiru lu baree bari ci Afrique wante wax jooju safaanoona ak li gëstu yi feeñal safaanoona itamit ak li OMS xaatim ndax lor yi moo ëpp fuuf njariñ li ndéem am na. ngir ñu ne natt doole vaccin bii baax na faw rekk ci téeméeri nit yu ñu ko pikiir ñu ne lu ëpp juróom-ñaar fukk ak juróom mucc nañu ci doomi jàngoro bi tax ñu amal ñàkk yooyu. su loolu amul kenn amul sañ-sañ ne nattu doole vaccin bii baax na. vaccin bi waa OMS di tàgg suñu ko pikiiree téeméeri xale ci at mu njëkk mi fanweer ak juróom benn ci ñoom dinañu mucc ci sibiru wante ci ñaareelu at mi lu yées ñaari xale ñooy mucc ci sibiru. li ci gën a doy waar mooy jural na gune yi ay tolof-tolof yu bari ci seen wér-gu-yaram ci lu umpul kenn. docteur Jérôme Muyangi fekk baax ci réewum Congo yàgg nañoo bàyyiloo xel ci jëye yi ànd ak natt doole vaccin yi fondation Bill Gates Gavi ak GSK di amal ci sunuy dëkk yi. vaccin de GSK présente 4 problèmes. industrie pharmaceutique bu ñuy duppee GSK amal na benn vaccin bu am ñeenti gàllankoor. bi ci jiitu xale yépp yi jël boobule vaccin dañu cee jëlee jàngoro yi méningite. ñaareel bi xale yépp dañoo am jàngoro yi malaria cérébrale. ñenn ci ñoom dañuy faatu gannaaw ba ñu leen vacciner. li ci gën a doy waar mooy ñu ëpp ñi ci faatu ay xale yu jigéen lañu. loolu le mu ngi amee ci atum 2019 2020 bii ñu nekk ci Afrique. ñu bëri ñu ngi naan am na vaccin jàngoroy coronavirus bu ñu war a tester ci l'africain yi. loolu le su amoon it dëkk yi ko gën a soxla ñooy France Belgique Italie États-Unis. lu wér te wóor mooy am na vaccin bu ñuy testé ci waxtu yii ci Afrique moo ngi rey suñu doom yi te mooy vaccin bu industrie pharmaceutique bii di GSK. Ça s'appelle les vaccins de GSK. soo seetee waajuru xale yi kenn waxul woon ne dañuy natt ci seeni doom ay vaccin comme niñ koy defee ci yeneen réewu Afrique yépp dañ leen gëmloo woon ne ñàkk yi ngir aar xale yi la. rax ci dolli li mu jural njaboot yi ci méningite ak sibiru bi jàpp yuur doomu aadama
umpalewul kenn te taxul ñu dakkal ko moonte day ci atum 2016 ca ren ci réewum France doon nañu natt dooley vaccin ba am kenn ku ci ñàkk bakkanam ak ñett yu ci am ay lor ba ñu yóbbu leen l'hôpital dañu daldi dakkal yëf yi ci fasaasa laboratoire ba fay ay ndàmpaay yu takku ña nga xam ne ñoom ñoo lor woon ca loolu ñu doon def fii ci Afrique jamono ji ñuy wax ak yéen ci 2020 ñu ngi tudd ay lim yu takku ñu loru ci vaccin boobule terewul ba ndëgini programme baa ngi wéy ci ndigalu OMS lu tax loolu lan moo waral nguuri Afrique yi ne selaw ne yàcc mel ni ñu yëgul ne jëye ju mel nii mu ngi xew ci biir suñuy réew lu ci bari ci njiitu réew Afrique yi dañuy jot ay koppar yu takku ci lu lewul ngir ñu jébbal seeni askan ñuy natt ci ñoom ay ñàkk ak ay garab yu yees li tax defarkatu garab yi ca tugal di taamu sunu réew yi mooy suñu ko bëggoon a def ci seeni réew day jafe lool te ñett yi moo ko waral benn mooy yàggaay ba balaa seeni réew di leen dox ndigal ñu defar ñàkk ngir ñàkk seeni doom danañu ko saytu xool ko ba xam ndax lor yi ëppul njariñ li gëstu yooyu nag dana jël ab diir léeg-léeg mu jël ay at ñaareel bi mooy koppar yu takku yiñ ciy def natt doole vaccin yi ñuy def ci Afrique suñ ko doon jéem a def seeni réew lañu ci dépenser ci wàllu koppar dafay jéggi dayo lool ñetteel bi mooy foofu ci seeni réew tolof-tolof bi gën a ndaw bu amee ci natt dooley vaccin dañu daal di dakkal yëf yi ca saase ñu daal di ñàkk nag koppar yante defoon du ci yem ndax danañ leen yóbbu fa mbaxana doonee benn ñu dellu fay ay ndàmpaay ña nga xam ne ñoom ñoo loru ci natt dooley vaccin yooyu lii lenn la ci li tax ñoom ñuy taamu di defee seen natt dooley vaccin yi fii ci suñuy réew. La recherche et le développement se passe essentiellement. gëstu ci wàllu vaccin mi ngi amee lu ëpp ci États-Unis defar gi ca Chine wala Inde l'Afrique nag fa la ñuy jaayee ak tester vaccin yi ci nit ñi suñu nguur yi defuñu benn yitte ci jël alal duggal ci wàllum gëstu ak amal ay garab ak vaccin daara yu kawe yi dëkku tubaab yi la ñuy xaar ngir ñu jël seen alal duggal ko ci gëstu jëm ci wàllu woowule ci Afrique feebar bu ëpp lu ñuy faat mooy sibiru waaye lu yàgg ba tey li yitteel mbootaayu réew yi mooy gëstu jëmale ci jàngoro sida suñu njiit yu réew yi mësuñu fulaal wàllu paj jëmale ci seen askan ndax dañu jàpp ni wàll la woo xam ni dafay yàq alal jot na nag ñu jëmmalaat suñu daara yu kawe ndax ñu mën a taxawal bu baax gëstu ak amal ay garab te it ci gëstu boobu ak amal bi ñu boole ci suñu garab reen ak i meññet yuy sax ci suñuy réew. tey file mbas mi di coronavirus feeñal na ci lu kenn dul nattable ne kuréel yi war a toppatoo wér-gu-yaramu nit lu ci mel ni OMS ak li ëpp ci gouvernement yi sàmm intérêt kër way defar garab ak vaccin yi ñuy tuddee industrie pharmaceutique gënal na leen wér-gu-yaramu seen askan kenn amatul kóolute ci ñoom wala bokk kóolute gi wàññeeku na bu baax.
Il faut savoir que dans toute guerre, il y a toujours deux lobbies qui sont les premiers à se remplir les poches et à se faire de très. faaw ñu xam ni C'est le lobby des armes. ñiy defar garab yi ak vaccin yi Cette banque-là, di industrie pharmaceutique yi lu leen yitteel mooy alal kese. donc le lobby des armes. garab yi ñuy defar yépp ci meññet mi ak reen yi lay jóge bu ñu noppee jaayee ko suñu réew yi ay njëg yu jéggi dayoo. bu fekkoon ni seeni yéene baax na dinañu yem ci reen yi ak meññet mi dong ndax amul benn jàngoro buy feeñ ci aalam gi lu mooy am na reen ak meññet bu ko mën a saafara ñépp war a xam loolu le waaye nag ñiy gëstu ci garab yi ak vaccin yi di lobby pharmaceutique yi bëgguñu benn yoon nit ñi yeewu ci boobule fànn ndaxte li leen soxal mooy gën a yokk seen alal donte nit ñaa ngi dee ñu ëpp ci ñoom xam nañu meññet ak reen buy faj jàngoro ji waaye loolu soxalu leen li leen yitteel mooy seen koom-koom di gën a sakkan te mooy jaay seeni garab ci ay njëg yu gën a jéggi dayoo. vaccin yi fi nekk tey jii dañ ci war a taxaw am ci jàngat vaccin yu mel ni rougeole vaccin yu mel ni hépatite B vaccin yu mel ni ñuy vacciné xale yëpp dafa nekk ci am plan yu nekk ci ginnaaw jëga vaccin yi am na aluminium ndax vaccin suñu ko xam principe vaccin xam na ni vaccin dafay am ay antibiotique am ay stabilisant am ay sel aluminium ba pare am ay antigène ci dugal sel aluminium yooyu lu dangereux ci doomu aadama la maanaam le syndrome GBS suñuy wax GBS nga xam ne dafay yàq xel di paralyser doomu aadama vaccin yi lu muy yokk ci njàngoro ci kaw suuf jamono bi amul lenn lu ko mës a yokk te kenn ñemul yokku vaccin yi. ah bon autisme ba si autiste xale autiste yi seen chiffre mu ngi yokk bu doy waar te kenn ñemewul taxaw am jàngat xool vaccin yi vaccin suñu xale yi. autisme yi mooy lan. mooy xale yi nga xam ne dañuy am dañuy yéex. ci seen faculté mentale yi. ba pare dañuy xaw a noppi. ba pare am ay problème mu maam seen yaram yi. yéex a wax ak seen intelligence. retardée jamono bi dafa commencé bëri. te gars yi parce que dafa am vaccin yu bëri xam ne dañ ko obligé xale yëpp ñun ñëpp ñu vacciné pour wér. waaye mais ku feebarul ñu koy vacciné te feebar bi nga xam ne amu fi. ñu koy vacciné bay joxe exemple ndaw xool tétanos. tétanos suñ la vacciné taxul ba tey dina la dal. maanaam mënoo am immunité bi te soo dalee pare sax mën na la dalaat tétanos aérosol c'est que fu mu koy daw ci biir deret lay daw ak ci lymphe yi te plaie bi nekkul ci kaw deret yi c'est que vaccin moomu benn njëriñ et pourtant benn médecin waxul lañ ko arrêté ba tey aluminium bi aussi vaccin dafay yàq xel doomu aadama dafay wàññi système immunitaire daf koy wàññi mais dafay wàññi sa xel te gars yi fi ñu bëgg yóbbu àdduna dañoo bëgg nit yi commencé ñuy wax abétisation ñu bëgg def nit yi ay dof ba nit seen xel bu fonctionné bu baax a baax mercure noonu la mel te mercure mu ngi si vaccin yëpp fluor bi nga xam ne moom la ñuy def moom la ñuy jox ci lekk yu bëri ak chlore bu ñuy def ci biir ndox bi lii yëpp dafay yàq yaramu doomu aadama day yàq xelam dafay yàq mën-mënu yaram bi nga xam ne yàlla nu mu bindee yaram nit ki mën nga régler bopp feebar bu dugg sans vaccin loolu moom xam naa beneen détail waaw incha allah bu ñu war a yaatal vaccin yi nga xam ne 11 lañu ñuy defal suñu xale yëpp 11 yëpp benn waru si te benn baaxu si man en tout cas man ak ñi ma àndal ñëpp ak ñi ma xam ñëpp xaw ma si kenn kuy vacciné ay doom d'accord loolu danañ ci ndax kon jotul réewu Afrique yi dëddu ber seen daara boole suñuy doole suñuy mën-mën ak suñuy pexe ànd liggéey lu yokk suñu wér-gu-yaramu askan dooleel suñuy gëstukat dooleel suñuy fajkat yokk suñuy gëstu ci wàllu paj ci biir loolu ñu bañ a sàggane gëstu garab yi aju ci alam gi maanaam gàncax ak bépp xeetu meññeef